bisimilah dal leen ak jàmm ñu dikk yéen ci li gën a fës ci yéenekaay l'informateur quotidien la ñu koy dooree mais xëy nag dikkaat ci li nga xam te moo ñeel màggalu ko Touba ren jile nag mu ne nag ñi nga xam te ñoom ñoo di transporteurs yi seen diggante ak ñii di waa Dakar dem dikk taxul dara ndax nag dogal bi nga xam te ni ministère bi yor lu jëm ci wàllu dem bekk dikk bi jël na ko ngir na ko daal di boole waa Dakar dem dikk ci ñuy yóbbu ñay màggali cof Touba Mbàkke loole nag tax na ba ñi nga xam te ñoom ñoo di chauffeur si daal mer ci bu futt lool waaye tamit la nga xam te gis nañ ni moom moo ci mujj am daal am na ñoo xamante ni nag dañu dem jënd ticket yooyu nga xam te ni moom moo di ticket Dakar dem dikki di ko jaayaat askan bi yokku njëg ba mu cher loolu waaye tamit lu ni mel tax na nag ba ñi nga xam te ñoom ñoo di waa Dakar dem dikk danañu ci jëlee pertement bu mag a mag noonu la ko l'informateur quotidien daal di xam de waaye tamit Vox Populi dikkaat na ci màggalu Touba googule mu ne nag ñàkkum ndox daal moom la ñu nemeeku ci yenn quartier yi nekk foofee nga xam te moom moo di ca Touba te nag loolee dina sonal ñi nga xam te ñoom ñoo di askan bi ci màggalu ren gile waaye tamit Vox Populi yokku ca ne ki nga xam te moom moo di la xalifa général ak porte parole am ñoom nag tapis rouge la ñu daal di lalal ki nga xam te moom moo di ilimaani jëruñ ji Ousmane Sonko ni ki démb nag la dem foofee nga xam te moom moo di ca dëkk bu sell ba ngir daal di siyaare xalif général des mourides waaye tamit siyaare ki nga xam te moom moo di Serigne Bassirou Abdou Khadre nekk ki yor kàddu ko xalif général des mourides ak yenn kilifa yi nga xam te ñu ngi ca dëkk bu sell boobu lee noonee la ko Vox Populi daal di xamle journal bi tamit dikkaat na ci faatu ki nga xam te moom la ñuy woowee Aziz Dabala te ñu fekk ko ca biir këram foofee ca Pikine ñu daal di koy faat ñi nga xam te ñoom ñoo nekkoon ay dëkkandoom ekkati nañu ay témoignage jagleel ko kon noonu la ko Vox Populi daal di xam ne le grand panel nañu publication bu dette fiscale ak subvention média yi la CDEPS s'insurge kuréel gi nga xam te moo lëkkale këru tasukaayu xabaar yi moom daal mer ba futu la def ci mbir moomee ndax nag la nga xam te jàpp nañu ko daal mooy dañu jël ay secret yoo xam te ni ñoom ñoo ko daal di koy salfaañe ci biir mbedd mi noonu la ko daal di xam ne ci biir grand panel journal bi yokku ci tamit ne ki nga xam te ni moom moo di Bah Diakhaté ak imam Aliou Ndaw ñoom nag daal lañ leen ni mayu ko aafiya gannaaw ba nga xam te tëjoon nañ leen koso yu ñu waroon a tëdd app ba daal dinay jot ba tax na nag génn nañu foofee ca ndungu seen dellu ci seenu njawat Walf Fadjri quotidien nañu audience avec le khalife général des mourides Sonko savoure sa revanche ki nga xam te nag moom moo di Ousmane Sonko daanaka revanche moom la daal di jël ndax nag nëkk ni daaw mu ngi woon ci kaso bi nekkoon foofee nga xamante ni moom moo di ca pavillon spécial nekkoon ci jafe-jafe yu métti lool rawatini tamit ci ab grève de la faim doon xiifal ren ji nag gannaaw ba ñetti fan dese ci màggal gi moom nag moo daal di daagul boppam dem ba fa nga xam te moom moo di ca Touba Mbàkke toog ak xalif général des mourides toog ak kilifay dëkk ba rawatina nag ci jamono jooji mu fekk ko mu nekk ilimaani jëwrin bu Sénégal tax Walf Fadjri quotidien na nag loolee revanche la le quotidien yéenikaay ne ñu nag gannaaw téeméeri fan yi nga xam te def nañ ko ci biir nguur gi foyer de tension ONAS média entreprise diplomatie front en surchauffe mu ne nag daanaka fi mu toll nii Sénégal daal foo laal dafay boy fépp moo am ay jafe-jafe noonu la ko le quotidien xam ne mu ne kër gi nga xam te moo yor lu jëm ci wàllum assainissement ci biir Sénégal tasukaayu xabaar yi yenn bërëbu liggéeykaay wàllum diplomatie bi mu ne nag lépp moo am ay jafe-jafe noonu la ko le quotidien xam ne fësal ci xëtam bu njëkk nataalub ilimaani joriñu Ousmane Sonko ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye le quotidien yéenekaay daal di cay yokk ni dette fiscale bi nga xam te ne entreprise de presse yi amee nañ ko nguurug Sénégal yi tax nag ba ñi nga xam te ñoom ñoo di yooyu lay këru tasukaayu xabaar nag ñoom fas yéene soobu ci xeex bi ngir jàmmaarloo ak nguur gi nga xam te moom moo fi nekk jamono jile lu ñeel wàllum législative maanaam élection yu député yi nga xam te ni boo moytul danañu ko anticiper ci biir réewum Sénégal mu ne nouvelle coalition pour ki nga xam te moom moo di Mamadou Diagne Fada moom nag fas yéene nañu dem ci yooyu lay jongante nag daal di ci sóobu ab coalition am bu yees noonu la ko journal bi daal di xam ne te moom dana ci ànd ak ñi nga xam te ñoom ñoo di libéraux yi enquête quotidienne nañu ne crise presse Sénégal l'offensive du CDEPS kër gi xam te moom moo lëkkale patron de presse ñoom nag fas yéene nañu takku ba dëgër nag ngir daal di dem jàmmaaroo ak nguurug Sénégal woon ka ni nag ñoom duñu yaafus te tamit duñu ko bàyyi mu daal di leen faat ca na mu ko bëggee danañu jàmmaarloo ak moom journal bi nag nañu ñi nga xam te ñoom ñoo di yooyu les patrons de presse daal ni ki démb la ñu def janoo ak woy taskatu xabaar yi ngir xam ne nag li nga xam te moom moo leen métti lool ca na nga xam te noonu la nguurug Sénégal di doxale enquête quotidien xamle ko yokku ci tamit ne ngan gi nga xamante ni ilimaani jëriñ ji Ousmane Sonko amal na ko ni ki démb ca Touba Mbàkke mu ne nag ki nga xam te moom moo di xalif général des mourides Serigne Bassirou Mountakha Mbacké la nga xam te xam ne ko daal mooy kii di Sonko na daal di fàtte li nga xam te jot na xew ci ginnaawam daal di fàtte démbam bañ a fàttali ko noonee la ko daal di digle les échos yéenikaay nañu nag ki nga xam te ni moom moo di Alioune Sall kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko fa ni ñu génn mu ñeel nag diggante nguur gi ak li nga xam te moom moo di presse bi journal bi di les échos yéenikaay mu ne réponse du berger à la bergère la presse démonte Alioune Sall la nga xam te xamle nañu ko daal nee nañ kàddu ya daal dara taxawu ca une campagne de dénigrement de diabolisation de manipulation des chiffres dénoncé la nga xam te yëpp wax na ko
ko du leen lu dul bëgg a jaxase askan bi ak presse bopp Sénégal waaye tamit lu ñeel wàllum dette fiscale bi ñi nga xam te ñoom ñoo di këru tasukaayu xabaar yi neñ la ñu ca wax dara du ca dëgg ki nga xam te moo nekkoon ancien ministre de la communication moom tamit daal dinay rétablir la vérité mu ne nag li nga xam te moo di dette fiscale bi ak 800 millions yi nga xam te moo nekk ci biir Les Échos yéenikaay dikkaat na ci faatu ki nga xam te moom moo di Aziz Dabala ak benn fansam ba nga xam te mu ngi wuyoo ci turu Waale mu ne barbarie à l'état pur li nga xam te moom moo xew daal du leen lu dul barbarie maanaam jëfu ñaawteef goo xamante ni fees ko mën a natt rek romb na fa lool mooy am waaye tamit di gën a firndeel ñàkkook sécurité gi nga xamante ni am na ci biir réewum Sénégal le verdict yéenikaay nañu nag visite du premier ministre à Touba le Moïse du Sénégal un guide et un leader ki nga xamante ni moom mooy njiitu Mouridia moom nag nekk na koo xamante ni daanaka royuwaay la ci biir réewum Sénégal ak ci àdduna wërngal këpp noonee la ko ki nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko daal di xamle dikkaat ci tamit ci la nga xam te moo dox ci seen diggante ñoom ñaar la Dakar waay yéeni kaay nañu nag diffusion de la Mouridia quintette de destinée illuminée par la lumière de Bamba dikkaat na bu baax a baax ci la nga xam te ni moom moo nekk tolluwaayu yoonu murit ci àdduna wërngal këpp ak dayoo ki nga xam te ni moo di Cheikhul Khadim ci àdduna journal bi di la Dakar waay yéeni kaay xëy na jagleel ko xët bu yaatoo yaatu ci édition am bu tey bi lee le point yéeni kaay moom itamit ci màggal googu la dikkaatee jële mu ne nag luy tolloog ci ñeenti junni yu toftal ñetti téeméer ak fanweer ak benn ci ay agent policier ak gendarmerie waaye tamit luy tolloog téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ay oto moom la ñu daal di mobiliser nag ngir daal di indi kaaraanga ci li nga xam te moom moo di màggalu ko Touba gu ren gi tribune yéenikaay moom itamit dikkaat na ci màggal googule mu ne commémoration du départ en exil au Gabon ba nga xam te ni Serigne Touba bàyyikoo na fi ngi ci Sénégal war a dem ca Gabon moom la ñuy màggal mu ne gloire à Cheikh Ahmadou Bamba un excellent modèle de paix et de dialogue nekk na royukaay ci li nga xam te moom moo nekk waxtaan waaye tamit ci jàmm na tribune yéenikaay moom itamit jagleel na ko xët bu yaatoo yaatu waaye tamit dikkaat na ci li nga xam te ni moo ñeel coow li dox ci diggante presse sénégalaise ak li nga xam te moom moo di nguur gi ka fi nekkoon ministre bu yor lu jëm ci wàllu woowee ci jamono jooju lee nag moom daal dina xamle rek ne nañu bàyyi di stigmatiser li nga xam te moom moo di presse sénégalaise bi di leen jéem a jaxase ak askanu Sénégal L'As quotidien nañu les régimes passent Touba demeure li nga xam te daal mooy la ñu nemmeeku jamono ji le mooy nguur gu fi nekk da nga jàll waaye Touba ak taxawaayam mu ngi gën a dëgër ba léegi ndax nag la ñu nemmeeku woon mooy nag ni daaw nguurug Macky Sall ak seen i kilifa ñoom ñoo demoon doon ziyaari fa nga xam te moom moo di ca Touba kii di Ousmane Sonko ak ñu bëri ci ay naataangoom ca ndungu sin la leen fekk jamono ji li nag ñoom ñoo nekk ci nguur gi ñoom ñoo delluwaat foofee nga xam te ñoom ñoo di ca Touba nag ngir daal di jébbal li nga xam te moo di siyaar ak nguur gi ak gu Sénégal ñi nga xam te ñoo di kilifay Touba l'indépendant yéenekaay nañu nag lu jëm ci li wàllum jugement gazier offshore bu Yaraax Teranga ne l'état mise sur Petronas loolee mooy la nga xam te moom la bëgg nag ngir daal di def foofu liggéey bu mucc ay point acte nañu l'histoire des 6 fils de Serigne Touba qui n'ont pas été xalifa juróom benni doomi Serigne Touba yoo xam te ni tooguñu ci jal bi le point acte xëy na daal di koy xam ne libération yéenekaay dikkaat ci li nga xam te moo nekk faatu ko Aziz Dabala ak nga xam te moom la nekkaloon ñu fekk leen ci seen biir appartement foofee ca Pikine ñu daal di leen faat mu ne les premiers éléments de l'enquête ki nga xam te ni moom moo di néewu Abdou Aziz Ba ñu gën ko xam ci Aziz Dabala ak jarbaatam ba nga xam te moom la nekk looloon foofee daal libération yéenekaay nee na seen yaram dañ ca fekk ay gaañu yu metti te ki nga xam te ni moom moo di Aziz Dabala moom gis nañ ci moom lu mat juróom benn gaañu yu metti te tamit miir ya nga xam te ñoo nekk ca boobu lépp appartement dañu ko fekk mu taq ripp ak deret waaye itam ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifa yor wàllum yoon daal jël nañ l'enquête boobule ci loxoy commissariat de Pikine jébbal ko dikk ndax nag ñoom fi mu toll nii ñu ngi ci ay yoon yu dëgër yoo xam te ñu ngay way di ko l'enquête ngir xool nag na nga xam te noonu la ñu def ba daal di indi ay leeral ci mbir moomu la direct news nañu màggaluk Touba gi un jour à la gloire du Cheikh Ahmadou Bamba un récit glaçant de Serigne Modou Diouf petit-fils de Cheikh Madiane moom nag ki nga xam te moom moo di Serigne Modou Diouf nekk sët ci Cheikh Madiane dikkaat na ca la nga xam te ni moom mooy solo bésub màggal gi waaye tamit la nga xam te ni moom moo waraloon Serigne bi ñu yóbbu ko génne ko ci biir réewum Sénégal ba tax mu santaane li nga xam te moom moo di màggalu ko Touba le public yéenikaay nañu nag li nga xam te moo ñeel dialogue bi waroon a dox ci diggante nguuruk Sénégal ak li nga xam te moom moo di presse bi daal daanaka daal nañu koy yeesa ndax nag ñi nga xam te ñoom ñoo di CDEPS ñoom capital face à Diomaye et recadre sa tutelle ñoom nag dellu nañ gannaaw ci li nga xam te moom moo nekkoon seen bëgg-bëgg seen diggante ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye nag ministère bi nga xam te moo yor lu jëm ci wàllum télécommunication daanaka ñoom delloo nañu ko place am noonee la ko journal bi daal di xam ne Dakar Express moom coow li nga xam te dox na ci diggante docteur Cheikh Dieng ak docteur Cheikh Tidiane Dièye moom nag xëy na sulliwaat ko ndax nag mbir moomu lee jeexagol mu ne nag li nga xam te moom moo di daay ga daal mu ngay gën di yokk diggante ñaar ñooñu leen ndax nag mbir ma dara leer
leeragu ci jamono ju leen noonee la ko journal bi daal di xamle mbokk yi mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenekaay